pays de diplomatie, mais la façon d'aider, c'est d'en parler, c'est de parler et d'échanger avec aussi nos amis africains qui ont d'ailleurs d'excellentes relations avec le Canada. Et le Canada n'est pas difficile à soutenir, puisque c'est un pays ouvert, c'est un pays en général très progressiste sur beaucoup de domaines. Donc il est facile vraiment de plaider pour, en tout cas, l'élection du Canada. De ce point de vue, je pense qu'il n'y aura pas de problème. Ma conviction. Nous allons aussi sensibiliser. J'apprécie énormément l'appui de Macky, du Sénégal et leur encouragement d'autres à la francophonie, mais aussi en Afrique, de nous appuyer. J'ai eu de très belles conversations avec beaucoup de partenaires africains quand j'étais en Éthiopie il y a plusieurs jours pour l'Union africaine. Et j'apprécie énormément que Macky en ait eu aussi des conversations positives. Je vais me permettre, je n'ai pas l'anglais ici, mais j'ai une langue nationale qui est importante sur le sujet. J'aimerais revenir en Wolof parce que je veux que les choses soient claires. Waaw maa ngi doon wax léegi ci wàllu mbirum loi bi nga xam ne Sénégal mooy tere wàllu góor jigéen. Donc ndax dañ laaj léegi premier ministre Canada mu wone moom taxawaayam ci àdduna bi pour défendre lépp luy droit wu doomu aadama ma xamal ko ni loolu. bu ñu ko nangulee loolu moom ci réewam nañu nangul suñu réew fii ci Sénégal ne suñu ay loi dafay taxawal li nga xam ne ñun moom la ñu nekk muy d'abord ay africain waaye itam li ci gën a bëri ay nitu diine ak majorité islam ay nitu diine globalement et que suñu dëkk dafa am sutura dafa am ay valeurs yoo xam ne mayewul ñuy nangu lépp luy wone loo xam ne méngoowul ak suñu gis-gis wala góor jigéen loi bi moo ko fi tere donc loolu xamal naa ko ne fas yéene wu ma ci fànn boobu en tout cas yëkkati si benn doxalin buy delloo Sénégal ginnaaw si taxawaayam loolu du tere Sénégal réewu démocratie la réew buy respecter droit de l'homme la waaye lépp nag ci biir suñu dundul niñ ko fas yéene doxale ci worma ak ci sutura loolu moom Sénégal dina si taxaw bu baax a baax te du ci dellu ginnaaw benn yoon jërëjëf. Sorry, une dernière